daleen ak jàmm ci seen bii di Makan bi TV Makan bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum ami seere internet yéen ñi safa ko seen bii di Makan bi TV ñu ngi leen dalal ak jàmm si beneen vidéo bu jëm si wàllu tool yi ba léegi tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy si dugub ji li ngeen di gis suñu ginnaaw ni dugub la boo xamante ni bu ñu dagg ba noppi la war ko def li ñuy woowee ngat ban di ngeen gis ni ngeen samp ñu ngi gis ni ñu samp ko kon boog mooy li nga xamante ni moom la si fi la dugub ji war a nekk li ngeen gis ni samp ñu teg ko ni mooy li nga xamante mooy dugub ji moom la ñu daggee si bant ba indi ko teg ko fi war ko tëral si kaw gattax war koo def li nga xamante moom la ñu woowee ngat ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy waa Saloum buñ ko ngatee ba noppi fii ak mois de mars février wala mars si lañ ko war a def li nga xamante ni bojju maanaam si lañ war a tàqale dugub ji ak xetax bi jël dugub ji yëpp si kër ga xetax bi ñu bàyyi ko si àll bi di ko yefale jur gi wala ñu taal ko tey nag donc comme niñ leen ko waxee woon rek wan nañ leen fi nga xamante ni fa lañ def fa la dugub ji départ maanaam fi mu saxee ba fi muy màggee ba fa muy dem bay ñor ñu koy dagg si li nga xamante ni mooy bant bi ba nañ ko indee fi nga xamante ni mooy si àll bi war ko fee def li nga xamante ni mooy ngat ku nekk xam na ne baykat xam naa ne moom xelam da yàgg naa dal parce que dugub lu yem nii ku ko jëlee sa àll ba indiwaat ko si àll bi bàyyiwaat ko fi nar ko fee bàyyi ay weer nar ko séparé ak li nga xamante ni mooy xetax bi ku nekk xam ne loolu yaakaar naa ne xel mu dal rek la ndax mënoon nañ koo séparé léegi yóbbu ko sa kër ga waaye defuñ loolu defuñ ko bàyyi nii jur gi mën na ko fee lekkee max yi tamit mën na ko fee defee waaye du yem si maxit daay gi tamit nga xamante ni comme jamonoy noor bu ñëwee bu nga xamante ni ñax mi wow na daay gi tamit mën na ko fee lekkee ndax yàlla tere waaye comme ni ñuy faral di wax xoddeeku bala ngay lakkale ndax yaakaar naa ne buñ ngatee ba pare dinañ xoddeeku li nga xamante ni mooy lu wër li nga xamante ni mooy dugub bi waaye safara moo nekk loo xamante ni téye ko yombul rawat na jamonoy noor xam ne naaj bi day tàng ngelaw bi day bëri bu xasee ba jug nit dootu ko ñemee jege kon donc yaakaar naa ne yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar ba nga xamante ni du am benn yàqu-yàqu dugub ji nag jamono juñ toll ni baykat yi ñu ngi toll si récolté maanaam dagg nañ ko ba noppi indi ko fi ñu ko war a ngat mais saa yuñ toll ni dañ ne prix bi dafa def li nga xamante ni mooy wàññeeku prix bi yomb na koo xam ne jamono yi mënuñ nit sax ñi mu koo tudd si làmmañ par rapport ak bi ñu demee fi nga xamante ni mooy réewu taax ndax démb si alxames ji luuma amoon na mais luuma bi dañ ne bi fi gars yi demee prix bi dafa wàññeeku lool ba nga xamante ni commerçant yi nga xamante ñooy jënd bu luuma jotee ñu yóbbu jaayewaat prix boobu dañ koo daane ba mara day taali prix bu kenn ñëmul tudd si làmmañ mais avant ñuy sori dinañ woo benn commerçant léegi ñu laaj ko ba xam moom actuellement nii ñaata lay jëndee prix dugub bi ak démb tamit ñaata la fekk fi nga xamante ni mooy saral kaali parce que loolu tamit doy na waar wax dëgg yàlla parce que bu fekkee ne maanaam nit ñi da ngay bay ba nawet bu wàcc sa li nga bay mënoo koo jaay si prix bi nga xamante ni moo la gënal parce que actuellement ni ñuy wax ak yéen ni ba léegi prix gerte gi gouvernement bi taxawalagut ko fenn te réew mi nga xamante ni moom lañ dendal ni di réewu Gambie taxawal nañ seen prix gerte si 400 francs kon réewu Sénégal nag baykat yi bëgg nañ prix bi ren mu yegg ba 500 francs minimum bu tuutee ba tuuti bëgg nañ mu yegg 500 francs comme Gambie nga xamante ni moo ñu gën a jege moom mu ngi si 400 francs te xam nañ ne Sénégal li muy bay xaajaat bi sax Gambie du bay lu ñu toll quoi ba Gambien yi sax dañuy dugg fi nga xamante ni mooy Sénégal di fi jënd seen gerte di ko yóbbuwaat seen réew commerçant yi ñoo ko fiy ñooy dugg fii Casamance di ko fi jëndee di ko yóbbu kon balaa ñu def xaaral ñu woo ki nga xamante ni mooy commerçant bi ñu xool ba xam ndax dina nangu wax si ñu micro wala déet. aleykum salaam. noo def waay. sant yàlla bu baax a baax. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. alhamdulilah maa ngi jàmm bu baax yaa ngi dëkk bi. yaa ngi dëkk bi. waaw maa ngi si dëkk bi waaw. kenn mënut laa gis da ngaa dëkk xuloo xanaa. dama ne wuy ma dama ne appel bu ma lay woo nii nag dama laa def mail libre en même temps dama lay enregistré. da nga may enregistré. waaw ma ne. waaw. dama doon laaj dugub actuellement nii ñaata ngeen ko doon jaayee démb fële luuma. ñu ngi ko doon jaayee 250 démb. 250. waaw
kay dem de loolu moo baax man. actuellement ñaata ngeen di jëndee. man bu koy dugub boobu moom dama ci daanu sax moom. moom dama ci daanu. bu dem bi da nga see daanu. waaw ak ma ñëwee nii moom maa ngi jëndee 200 léegi. 200. waaw. mais moom fi mu jógee fi mu daanu si daa sore. ah. ma ne fi mu jógee ak fi mu wàcc daa sore trop. boo paap bu koy daa sore boo paap. ah mais xam naa daal yi fi daal doy na war moom. mais ragal naa ne nag moom bu gerte gi génnee rek dina yéex léegi. am nga yaakaar mu yéegaat daal. waaw am naa yaakaar de bu baax tey. yàlla baax na yàlla def sutura kon. actuellement yi saaku ceeb lu muy jar. ceeb. waaw ceeb waaw. 19500. 19500 maanaam 20000. ah waaw daanaka téeméer rek lañ la ci delloo léegi. bu dee diwlin 20 litres. diw bi moom léegi moom wàcc na fi tuuti si Gambie ñu ngi bëgg nax. mu ngi si. diw bi léegi gars yi ñu bëgg a nax. instant yii ñu ngi ko commencé jaay 23000. 23000. waaw ca Gambie. bu dee bu Sénégal bi. bu dee ah. bu dee bu Sénégal bi. 25000 de lañ wax démb Sara Kare moom am naa. 25000. 25000 waaw. ceeb boobu ceeb bi nga ma wax léegi ceeb fan la bu Sénégal bi la wala bu Gambie bi. ceeb bi Sénégal bi la du Gambie de. bu Sénégal la. bu Sénégal la. bi instant moomu ko jaay. waaw kay baax na essence bi yokk ngeen ko yokkee ëpp na de. lan. essence bi. essence bi waaw essence bi moo yokk ba ëpp nag. essence bi li mu yokk bëri na de 1200. waaw ñun fi nekk nii yaa ngi dem ba jëndee foofu daanaka litre bi 1000 francs. 200 francs lañ ci teg 1000 francs yi daal defe naa ne 20 francs lañ ci kii. 20 francs maanaam 980 daal ngeen koy jëndee. 980 ngeen koy jëndee. waaw. ay jamono 20 litres bi daanu fi jar ay 12000 xaw ma 13000. ma ne. béyëngu laa koy jëndee léegi. béyëngu. waaw béyëngu. waaw. ok wax nga dëgg. léegi moo Gambi boo demee Gambi bu Gambi moo boo jëndee maanaam mu ngi ko sudee 300 francs. 300. waaw maanaam bu calculer seen xaalis. waaw. bu Gambi moo sud 300. bu Gambi daal moo gën a seere 300. waaw léegi nag moom bàyyi Gambi. waaw wax nga dëgg. mais ay jamono bu Gambi daanu jar 12000 20 litres bi. ay jamono 20 litres bu Gambi daanu jar 12000 wala gasoil bi la woon. ay 10000 sax. 10000. ay boobu di def 750 sax bi daan jaay 750 kii ba am mu xorom wax naa la am mu xorom. ok. xaw ma ko di. waaw baax na. ok jërëjëf. voilà kon gars yi ñoo ko déggandoo actuellement ni kilo dugub moom nee na mu ngi jëndee 200 francs mais am na sax ñu ma dégg si dëkk bi ñu ne ñu ngi jëndee 150 francs kilo dugub te man yaakaar naa ne réew taax fi ma jugee maa ngi ko bàyyi kilo 600 ba 650 xam nga différence boobu dafa bëri daanaka téeméer dërëm nekk seen diggante ñoom ñaar quoi bëri na bëri goo xam ne ni maara day taali fii ba mu yombee ba yomb doon na fi jar 400 francs ba 450 ba 350 moom la fi doon jar démb ñu xëy wàcc ko ba 250 ñi nga xamante ñooy commerçant yi nekk si dëkk village di jënd di yëmbuwaat si luuma yi di ko jëndee 150 ba 200 francs mu nekk loo xamante ni lu doy waar la te ba léegi maanaam gouvernement bi amul benn jàppale boo xamante ni côté boobu mu ngi koy def li nga xamante ni mooy baykat yi moom daal mën na bu nawet jotee mu jaay baykat yi engrais bu cher jaay leen jiw bu baaxul waaye baykat yi bu ñu defee seen dëbbal ba nawet bi baax ba nawet bu wàcc pour ñu jaay li nga xamante ni moom lañ am nekk problème bu rëy benn duñ ko jaay nu mu leen neexee duñ ko jaay tamit c'est prix bi nga xamante ni moom la ñu bëgg xam nga ni gouvernement bi warutoon toog ba heure bii nii ba actuellement nii waxul prix gerte bi nga xamante ni moom la war a jëndee waxul prix gerte te man Sénégal nag man damaa gis ne réew dafa nekk réew moo xamante ni Sénégal kese laa gis maanaam wala gerte rek laa fi gis mu nekk mbay moo xamante ni moom rek la gouvernement bi di tëral prix fixe amul beneen mbay boo xamante ni gouvernement bi mooy tëral prix du carotte du nawe du ñambi du patate du supame du dugub du dara lu dul gerte kese kon gerte googu lan moo tax état yi mënu koo farataal tamit dimbale ñi nga xamante ni ñoo si nekk à chaque fois di si sonn
war nañ jox seen gëdd bu baax a baax ndax xam na coono bi nga xamante moom lañ siy daj kon yaakaar naa ne comme umput leen war nañ see def jàppandal gu baax a baax dimbale leen buñ bëggee jaay ko prix bu baax waaye buñ jaayee ba noppi bu nawet bëgg ñëwee tamit lépp li nga xamante ni danañ ko yittewoo pour bay bu baax mu gën a jàppandi tamit si ñoom tamit encore une fois kon mbokki tey vidéo bi foofu lañ koy yemale ñu ngi leen di jox dig daje incha allah si beneen vidéo si fan yi néew incha allah jërë ngeen jëf